mbokk yek xarit yi internet yi tan alliance tv senegal yen ñi suivre tamit la lune tv nuy nañ leen bu baax baax contane ti lol ci choix bi ngeen am ngid fi jele sen information yi ngeen gis ni nak delegation bu am solo la bo xamanteni wa upis ñom ñoko daldi délégué indi ko fi nga xamanteni momo ci institut islamique lu ko waral nak moy fédération des associations islamiques du sénégal ñu leen di wax fez ñom ñoo doon organiser sen conseil national tay ci 26 novembre 2022 fofu ci institut islamique lolou mo waral upis daldi andak délégation bu am solo ñu ko démé ni ñi nga xamanténi ñom ñoy président yi ak secrétaire bi ak équipe bu am solo bi rek daldi ñew ngir jëmmal bëss bi nga xamanténi bëssu l'islam la mu nekk lu tollok ñaari at li nga xamanténi moy dajé bu ni mel amul ndax xamnañ ni mbass mi fi néwon mo téré lu bëri am donc tay nak nekkon bëss bo xamanténi crème islamique bi yépp dajé nañu fofu ci institut bi صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم يين بوك ييغا خامني يين جاكارلوك نون نون نيغا خامني ньо باييكو فلي تي اتحاد لتقدم الاسلامي في السنغال اي سونو كليفا غي جيتيكو موي الحاج عبد العزيز نيان يبال نيو تاي ني نيو فكي li nga xamne moy conseil national ou fédération des associations islamiques du Sénégal jëm yi nga xamne nak mo nek suñu kanam ñoy jëm yi nga xamne da nak ñom ñoy épis ndax El Hadji Dabo Diouf mo nek nele sama chamoñ di vice président ou épis top ci El Hadji Abdul Aziz Niang El Hadji Ibrahim Assek di trésorier général ou épis tay suñu taxaway tay moy ñew fessel li nga xamné moy suñu téway fi représenter dignement suñu association bobu nga xamné moy union pour le progrès islamique du Sénégal xamna bu fekkenté né amna ay cadre yo xamné ño ci wara top suñu kilifa yi nga xamné ñom ñoñu ño jité délégation bi ku ci melni El Hadji Dabo Diouf ak it El Hadji Ibrahim Assek xamna ñom dinañu motali cadre bi insha Allah bi aunillah waaw sante suñu borom subhanahu wa ta'ala rek xam nga fédération des associations islamiques du Sénégal lu yagg la nga xamné cheikh abdul aziz si al amin mom moko créé won and sek suñu premier vice président bi nga xamné mo ñëk jité union pour le progrès islamique du Sénégal moy el hadji mustapha niang yalna yalla yok sen lèr ñom ñëp ñu nek ci di ci liggéey ba ñun ñu dablen ci fekk ci suñu mat ñi tay bu ñu ñëwé nga xamné bu ñuy wax fédération des associations islamiques du Sénégal kenn du ci wétal upis il faut que ñu fégnal ko ndax Moustapha Niang momu mo nekkon aussi premier vice président ou fédération bi nga xamné mo amal tay li nga xamné moy
كونسي ناسيونال بي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلوات الله وسلامه على رسول رب العالمين رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فتبارك الله الله جي آدم فتبارك الله لنغا واخ صح دوينا نخ فيما تخاوني ماغي تخاو اك كيغا خامني موي الحاج آدم تروري nga xamne moy secrétaire généralu IPIS Alhaji Mohamed Dabo Diouf niko Imam Adama waxe moy premier vice président ñun ñu tew fi ci touri Abdul Aziz Niang mi nga xamne mo jité tay IPIS diko doxal te doxalin bi set doxalin bi rafet doxalen bi naw ndax ay gor bo and ak ñom ñu gis seen bop ci and ba doxalin ba mo rafet motax way gor bo ande ñom gisunu seen bop ci andaga ñom ñu sempé ko dem taxo ci ganaw mom nak ande gi rafetna dara manki wu ci lepp matna tabarakallah yalla yalla deggal taxawaya IPIS nak mbolo la bo xamne ni ko Imam Adama waxe bi mo juddo ci rew mi ak legi matna jurum fukki at wala bu ko manke tuti la tabarakallah yalla dogal itam ba muy soxlu ci rew mi yalla bolé ñu ñu féké ñinga xamné ñoko doon sox yalla bolé ñu ci yëngatu ya ba jëmt tay jif tabarakallah am ñu nekk nak ñun yalla yobul leen ci ciobare yalla yalla yokk seen leer defu ñu yalla dara waye ñun ñi fi dess itam defu lu ñu yalla dara lutax mu buñañu bayyi ñu fi waye ñu ngi koy sant yalla IPIS nak mbolo la bo xamné tabarakallah niko imam waxé mo nekkon premier vice président ci fédération bi al amin moko jité won tabarakallah son excellence Moustapha Cissé nekone secrétaire général tabarakallah mbolo la bo xamné mom IPIS yengutul na ci yengatu yu am solo ligéy na ci ligéy bu am solo ligéy yo xamné daram soxé wol ko té dara soxé wu ci ba jant tay ji li sax bañ koy nas wote buñu wote ndagu IPIS dem nañu fekke ko xam lañu ci wax indil ko président IPIS ñu tok ci waxtaan ci genn ci ay solution kon li ñu ñaan yalla rek moy bes bi nga xamne fédération mo koy jëlé tay départ diké tay ganam bi mu togué ay at bes bobu départ bobu yalla moy barkel yalla moy motali yalla ñu yalla ummat ba ñu am ci lo xamne xaaruñu ko won sentu ñu ko won yalla man nako yalla nako yalla defal fa tabarakallah ci tank rek lolu la la mëna tankal tabarakallah jerejof merci bismillahir rahman alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala man ittaba'a al-huda content ak ci li ñu wax ndax doyna ma deglo sama da ci sen ay kaddu legma ñaawal kaddu yi ndax IPIS suñu IPIS la yëngatu IPIS ci réew mi amul ci jàng ak jàngale rek IPIS mu ngi def ay champ collectif mu ngi def ay reboisement fu ne ci àddina bi ci réew mi mu ngi fay def ay reboisement yoo xam ne yu am solo la boo génnee surtout nga dem Saloum da nga ko gis loolu yëpp nag ci kàddu wala ci njiit ak Alhaji Moustapha Niang mi fi nekkoon bi fi bàyyeekoo Ndiogou Niang remplacé ko taxaw ca taxawaay bu bim fi bàyyeekoo yalla yàlla yërëm leen Alhaji Abdou Assis Niang remplacé ko mu mel ni daf ñoo fàtteloo ñële ci liggéeyam boo xam ne liggéey bu rafet la ak liggéey bu yokku ndax fu nekk teg na fa tànkam ak magam yëpp te rewut day dem ci àll bi fu nekk mu dafa teg tànkam di conseillé nit ñi di leen digal loo xam ne dafay yokkute réew bi waaye yokkute islam la li ma bëgg a wax rek mooy association yu bëri seen yëngatu mooy jàng ak jàngale kii nag ni muy def jàng ak jàngale noonu lay defee développement ci wàllu développement xam na ci solo trop wax boo dem ci Saloum ñu ngi fay def ay cent collectif ñu ngi fay organiser ay reboisement ñu ngi fay organiser yeneen association ay groupement sax ñu ngi koy def yoo xam ne dañ leen di financer ñuy liggéey ci seen yëngatu lii daal mooy li nga xam ne
xam nañ ko ci yëngatu IPC ñu ngi yaakaar it ci fédération bi lu ko wee njot te ko ñaanal yàlla may ñu ci lu ko wee njot ndax ñi fi nekkoon doxal nañ ko waaye ki fi ne tey mën na doxal lépp loolu te yaakaar nañ ko ndax ni mu avancé IPC bi mu yegsi fii tey mën na ko avancé fédération bi ba mu romb ko. السلام عليكم ورحمة الله. سيد أحمد سي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. نجي لين دي نيو دي لين زيارة دي لين مساو تشوني. سونو تيواي كي جتاي بي موي دانيو بوك سي لي. نдах سونو وي جور سيني عبد العزيز الأمين. موم لا يالا تيغون سي بوبو كوريل كي. doxal ko lu ëpp juróom fukki at tabarakallahu gannaawoom mu nekk koo xam ni li mu doon dénkaane di ko bàyyi loo xel njaboot gi mooy ñu continue ànd ak suñuy bàyyi ak suñuy mag ngir loolu nga xam ni moom lañu naaloon di ko liggéey ñu continue di ko wéyal ci seen gannaaw ma bokk ci comité de normalisation bi nga xam ni moom la ñu tegoon gannaaw bi nga xamee ni mboolem kilifa yi jiite woon kuréel gii ñu ci bari yàlla dogal na ñu dem comité boobu suñu bàyyi suñu Serigne sax laay wax ndax jàngal nañu Serigne Moustapha si Moudir jiite ko nekk ca bopp ba ñu topp ci moom yàlla dogal it boobu ak léegi ñu ngi liggéey bi nga xamee ni mbas mi ñëw na ñu continue di liggéey ba yàlla dogal tey ñu nekk ci conseil national ak tabarakallah muy kuréel goo xam ne nag kuréelu diine la kuréel la gu jóg ngir mboolem lu diine am te ñu war ko revendiquer défendre ko ñu défendre ko na mu ko daan defee ca njëlbeen ba léegi yàlla dogal tabarakallah ñun ak mbokk yi nga xam ne ñoo ko bokk di ko doxal Serigne Adama nga xam ni moom moo yor wàllu liggéey bi jëm ci jokkalante beeg jàppalante bi ci biir ñoom ak ñoom ñu continuer di liggéey liggéey boobu ñaan yàlla itam yàlla defal ñu ci tawfiq ba yéene bi nga xam ni moom la ci kilifa yi am te mbébét ko ci yàlla mottali ko ak jàmm di yàlla defal ñu insha allah suñu conseil bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmani rahim jeexal ko it ci alhamdulillahi rabbil alamin te am yeneen it yoo xam ne ay ndam la yoo xam ne yu cay aju yàlla nañ ko yàlla boole defal ñu ngi kontaan bu baax ci seen organe bi ak nii ngeen ñëwee couvrir ko ñu sant leen ci bu baax gërëm leen ci ñaan yàlla yàlla na yàlla fay leen ci biir ak ci biti wasalaamualeykum warahmatullahi wabarakatuh bokk ci comité de redynamisation bu fédération des associations islamiques du Sénégal waaw dañuy wax ni alhamdulilah rabil alamin lu jot yàlla def ko ndax li tubaab di wax léthargie moo amoon ci fédération bi bu yàgg ba léegi comme ni ñu ko xamee mag ñi nga xam ne ñoo ko sosoon làqu booba ak léegi nag dara yëngatuwul macha allah nag ay bonne volonté ñëw taxaw di ndaal il faut ñu taxawalaat ko donc sama sentiment bi ma am nag mooy rek kontaan ak bégte ndax woote ñu wuy si la surtout ci wàllu diine dafay di lu am solo te tey gis nañ ni wax dëgg yàlla ay kilifa fi ne ñoo xam ne ñoom ànk diine Sénégal ànk njàngaleem arab bi ànk njàngaleem alquran bi ñoom ñëpp ñu daje fi tey ngir waxtaane loo xam ne c' est un bien commun ñun ñëpp ñoo ko bokk kon sentiment de fierté la waaye fant kontante la waaw dafay mel ne rek suñu borom daf dinoon joxaat doole naan ñu il faut reprendre un élan pour mieux sauter mu mel ni kon mbas mi daf fi jaar def na defar na lu bari damay wax ni nit ñi la côté négatif rek la ñuy gis ci mbas mi waaye am yaa ngi côté positif parce que tax na bañ ñuy amaat temps toog réfléchiraat donc xamaat ban tànk la ñu war a doxeewaat ndax c' est des enseignements yu bëri yoo xam ne tiiree nañ ko ci wax dëgg yàlla te moo nu mayaat nag force bi ba ñu mën a wax dëgg yàlla tëbaat beneen tëb bu bees ngir mën a doxalaat affaire yi autrement comme niñ koy waxee diine l'islam cët njëlbeen dafa jóg pour defar dundu doomu aadama depuis sa naissance ba mi ñuy duggee ci biir bàmmeel li ñuy wax naan di berce tubaab di wax di berceau au tombeau wala min al mahdi ila al lahdi kon diine jooju bu ñëwee taxaw ni lan la war a def dafa ñu bëgg pour parfaire jikko yi ndax doomu aadama yàlla daf ko wàcce ci kaw suuf dénk ko mission mission boobu nag pour mu mottali ko il faut ñu xamal ko ndax ku xamul mënoo defar ndaw ñi nag ñooy faire de lance bi
ndaw moy faire de lance développement lepp luy defaru ndaw ja lañ ci gëna sentu ñum li ci gëna sit kon fa tabarakallah discours bi da fay adresser wu d'abord ci ñom ndax fédération bi entre autres ci objectif am moy tagat ndaw ñi défar len défar sédi jikko ba ëlëk luñu leen dënk ci walu réew mi wala ci walu diiné ji ñu mën ko doxal vraiment ak dignité doxal ko avec toutes les valeurs doxal ko dal ba réew mi mën ci am bénéficier wu ci du Sénégal jusqu'à l'étranger de la communauté musulmane à travers le monde entier wala sax l'être humain à travers le monde entier ndax buñu nekké ci réew yo xamni nak dañ ko séx ñun ñëpp ko bokk musulman ngi fi comme chrétien ngi fi donc dañu message bi ñëpp lay and rek moy nañ and do ñun ñëpp joxante loxo ndax liñu soxlaal rek moy ëlëk bu rafet liñu soxlaal moy mucc ci aduna mucc ci alakhir té loolu le message de l'islam est là pour fatali ko doomu adama yi ñun nak ci loolu lañuy soppandiko rek pour wax ak jeunesse bi ni len buñu yak seen bop buñu yakam seen aduna na dunem jangi ndax ku jangul do tari té buñu bëggé réew mi dox nam wara doxé dafa am base bo xamni bi waruñu ko raté té c'est l'éducation la formation té loolu ci la fédération bi taxaw kon moy demander les musulmans à travers le Sénégal et le monde entier nañu andando deux comme un seul homme la main dans la main ñu jëma gor gorlu ba li nga xamni mom lañu xarit ñun fi ñu am ko waye lañu xarit ñun ëllëgit ñu mën ko am assalamu alaykum an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim
La LEN TV, plus proche, on s'entend mieux.